tay ji moy besu wori besu kori dafa aram wor té li tax ñu wor fan wéri fan jëfëndako li ñu santé motax ñu def ko lutax dañ ne soumu li ru'yati al hilal wor len parce que da ngay na gis wér wi wa aftiru dok len li ru'yati al hilal ndax te da ngay na gis wér wi bu ngay namé ñaar fukki fan gis ko dok len wayna fa in ghumma bu asaman ci niire ba ken munul gis wér fa akmilu motali len wer bi 30 yawman lolou motax ñu wor fan wer fan lu am nak texte ken du ci def ak farlu farlu amul fof texte la bu gene gisse wer wi wor len su ngene ko gissule motali len fan wer fan kon amuñu droit ci gisunu wer wi di wori ko def la neex fi ci rew mi bu gene deglo commission yi ñu wax yépp né dañu gis wér wi président ba moy wax né gis nañ fa wér wa ba muy ñenti président suñu boss di juroom ñu sentu wér giisuñu ko ñu né giisuñu wér wi kon li waron moy yépp wor keneen warul won wari lu ñepp and do wor ni ñu wandé wor non lañ warono andé wari parce que dañu wax né bu ngeen gisé wér yu wor leen su ngeen ko gisulé motali den wéri fan motax ñu motali fan wéri fan kon lolu may li nga xamé né mom lañu bur bi jaxlel té mom bur bi kat way ki nga xamé né mo am señ señ ci limu def tay ji la altiné ci Sénégal fi bo démé mak tay la altiné waye yalla mom asamanam mom suufam mom wéram tayit mo wax ci alquran ne yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli yalla lay neex mu jël goudi dugal ci beccëk beccëk gatt mu neex ko mu gattal goudi yaatal beccëk lolou mom lay neex te lolou yeb limu ci woné moy woné man manam ak sañ sañam su ko nekhon ñeppay gisondo wër wi ñeppay worindo waye lolu neex ko kon jëfëndoko li ñu jang mo gën di jëfëndoko naan ñëlé wori nañu wori dédé lolu baxul waye nak ba yalla wax naan la yasawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun yalla neena ñi xam xamé mënu ñu yam ak ñi yam ci xam kessé té xamé wuñ mag ñi dañ daan wax ne allu bu ju gatte te ya magi dekk bi